Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal. ñooy siyaar di tuubaat di ñaanal jàmm ak tawfeex di amaat santaat Serigne Saliou si tool yi ñu ñëw jëwriñ ji Kaolack la jógee ñu koy wax Serigne Modou Diagne Serigne Modou Diagne liggéey bi ak foo jógee. waaw salaamaaleykum ñu ngi ziar ñëpp waaw di bëgg bu baax a baax di sant Serigne Saliou bu baax ndax yàlla daa dogal ne bi mooy suñu premier Khelcom yàgg nañ kaa bëgg nag mais xëy na sëñ bi ñu wowutoon waaw mais nag sant nañ baax a baax di taw lool waaw di ñaan nag képp koo xamante ni ñëw nga rek yàlla yokk taw bu baax a baax a baax waaw dajeeg ngir mën ne Serigne Saliou bu baax ñu am yéene ñëw te ñëw ñëpp nag ñu ngi leen di ñaanal baax a baax ñoom waaw sant nañ baax a baax di ñaan fekk ko ay déwén waaw yàlla ñu ko bëjee ko. amiin jërëjëf sëñ Modou kii daa mel ni soxna si Ndakaaru la jóge moom it te liggéey bi dafa mel ni moo ko fi indi soxna si bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf Serigne Saliou di santaat yàlla bu baax di si yonent bi sang yi sallallahu alayhi wa sallam bi mooy sama première fois ma ñëw Khelcom mais maa ngi sant yàlla di sant Serigne Saliou bu baax a baax dama kaa yàgg a bëgg billaahi dama kaa yàgg a bëgg mu nekk sama xel chaque jour dama doon wax lan laay def ba ñëw Khelcom mais bi ma jugee rek sëñ Saliou woo ma damaa ni bërit ni Khelcom rëccu ma nag lu ma fi ñëwee bàkki Serigne Saliou may sant Serigne Saliou bu baax lépp luñ fi ñaan rek yal na ko suñu borom nangu si bàkki Serigne Saliou Mbacke bépp aajo fi waay indi yal na ko Serigne Saliou saafara muy feebar ak tiis ak ñaakira yi teg jamono ji yal na ko Serigne Saliou saafara di sant Serigne Saliou bu baax di sant baylaat mi tamit baylaat Diop mi parce que dama fay indi sama mbooloo mu téye ma jàpp sama mbooloo jël ma yóbbu ba kër Serigne Saliou naan ma defal lii waxal lii maa ngi sant sëñ baylaat Samb bu baax sëñ baylaat Diop di sant waa daara yi yëpp ñi ma fi fekk ay borom baax lañ soxna yeeg góor faal yëpp maa ngi leen di ziar yàlla nañ ko yàgg a fekk. jërëjëf jëwriñ kii nag suñu Ousmane lañ koy wax moom it bokk na ci soppe yi jógee Kaolack waaw. da ngay wax asalaamaaleykum kon maa ngi ziar ñëpp di sant yàlla bu baax parce que bii mooy sama premier fois bu ma def mais rek ñu dara am nañ ci mbégte liggéey nañ ci macha allah ambiance bi neex na ku nekk daal li nga fi indi muy sa bébé yàlla na ko sëñ Saliou def ci barke Seydina Mohamed rëccu ñu tax ñu ñëw fi nag parce que liggéey rek moo wóor nit ki moom boo liggéeyee rek jëriñu boo liggéeyul nag doo am dara parce que sëñ Saliou li ko yàlla jox nii liggéey tax ñu joxoo képp ku liggéey nag di nga am ngërëmu sëñ Saliou ku liggéeyul nag doo am dara ñu ngi sant yàlla bu baax te rëccu ñu tamit lu tax ñu ñëw fi bëgg nañ bu baax kontaan nañ trop macha allah neex na lool sant yàlla bu baax a baax. jërëjëf sëñ Ousmane ñoo ngi lay bëggewaat kii nag jëwriñ Njaw lañ koy wax moom it si soppe Serigne Saliou la jógee Sow. waaw asalaamaaleykum mbokk taalibe yi di ziar di jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaanal ñëpp am jàmm waaw ñun dañoo ànd ak mbégte rek parce que yéen a laay ànd ak mbégte gu yaatu koo xam ne xam nañ tàmbali mais xamuñu fu mu yem waaw daal di nag dañ leen a ñaanal lu ñu mën ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ko di leen ñaanal jëriñ balaat moom dañ koy ñaanal yàlla ko yàlla kàttanal bàyyi ko ak njabootam bàyyi ko mu yàgg a liggéey Seexuna Ahmadou Bamba Serigne Saliou waaw di ñaanal ñëpp ñu fi ñëw ñëpp ku fi indi jàngoro yàlla na ko saa borom faj ku fi indi aajo yàlla na ko saa borom faj ku fi indi tawat yàlla na ko saa borom faj waaw ñu daal kontaan nañ loolu kontaan nañ loolu ndax lii dafa neex ñëw nga yaatal ñu di ñu toppatoo di jox ñu lekk suñu soxna su baax si yow dama soxna baylaat da koy ñaanal yàlla dem ba doomam di ko yóbbu màq ñuy dem ba ka ñëw waaw ñu daal mbégte rek la ñaanal bilaay ñaanal Serigne Saliou yàlla ko yàlla yokk leeram taal ci barkeem ñaanal si Mountakha Bassirou suñu borom bàyyi ko fi yàggal ko fi lool ak mbooloo mu jullit waaw kontaan nañ lool moom. jërëjëf Njaw ñoo ngi siyaare waat bu baax jëwriñ comme ni ngeen gisee seen site Khelcom matin mi ngi nii liggéey bi yàlla def na mu tawféexe na lool tawféexe na gis nga ñii ñëpp àll bi ñëpp tekki nañ seen i base ñu war a dellu sa dëkk ba àggale liggéey bi foofu kon ñoo ngi siyaare ñëpp di tuubal ñëpp te kenn ku nekk nga xam ne site bi sa site la foo si mën a jàppee ak noo si mën a jàppee nga fas yéene see abonné ndax luy liggéey Serigne Saliou kanam rek la war a jëm warut am tànki ginnaaw te lii wane na ko am na jëwriñ ju ko wax léegi mu ne liggéeyal yàlla rek moo wóor te barab bi ku ñu ñëw xam ne liggéeyal yàlla la barabu liggéeyukaayu yàlla la jërëjëf jëwriñ jërëjëf suñ ko toppee rek danañ def luñ bëggut a def jërëjëf. mu ne ko déedéet ñoom bu fi jógee daanaka ci liggéey bi Khelcom ña ngi ca xasida ya
ña ngay liir xasida ya am nañu ko mënta liir waane ña ngi koy wecceeku ña ngay teral ñay jàng xasida ya léegi damaa bëggoon ñoom ñëpp nga defal leen bu leen neexee ñu dem aljanna bu leen naqaree ñu dem aljanna sëñ Tuubaa wax lu samay wax de waj'al tawaalifiya bil muxtaari junnata kul xaari ani naari yii nga xam ne moo taxaw lii naxewut dafa amuk fay waaw te li koy fay gi li nga xam ne moo tax nga jot mooy liggéeyal yàlla bu ñu ko waxee mooy liggéey Serigne Touba ndax yàlla mënoo faa dem te amoo bànqaas boo xam ne nii ci ngay jaar ba mën a am lu baax waaw moo tax ñu jaayanteeg sang bi nga xam ne moo di Cheikh Salif Mbacké jaare ko ci moom ngir am ngërëma Serigne Touba du ko ci li nga xam ne lii lépp ngir bëgg a dimbale taalibe yi waaye bëgg a dimbale ñi nga xam ne bëgg nañu nekkal Serigne Touba bëgg leen a jariñ waaw waaye di ko ñaanal suñu borom dolli ko yër mu ne fa nekk ci àjjana xotti yoon bu baax wallaay ku ci jëf nga am te lu baax la naka doon ko su xotti wéreen yoonu safaan ku ko jëf nga jëtte safaan ba waaye alhamdulilah bi nga xam ne suñu sang bi teg nañ ci yoonu mucc ayib waaw di gërëm nag ki nga xam ne moo di doomam bu tedd ji di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñooy ku mel ne Cheikh Mouhamadou Moustapha rakkam yu baax yooyu ak Serigne Bachir ak Serigne Jiili Abdou Khadir Mbacké waaye ak Serigne Mouhamadou Mourtada naka noonu ñi nga xam ne ñoo di muslimaat yi muy njabootam jigéen gi waaye di muxsinaat yi ci ñi nga xam ne mooy di ku mel ne soxna Waalo soxna Xadi soxna Maam Bousso ak soxna Maam Faati ak soxna Moomi Mbàkke di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom gën leen fee bàyyi dañ gën a am li nga xam ne moo di wér gu mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye di santaat yàlla bu baax a baax ci bi nga xam ne liggéey bi mu ngi demee ni mu daan demee di ñaanal ñi nga xam ne ñoo di jëwriñ ñu tedd yi mooy waa daayiratu Majmahun Nurayni di sëriñ ci njiital sëriñ Abdou Ndiaye ak ñi nga xamee ne ñoo di njiitu mag yi mu di sëriñ Saliou Sall ak sëriñ Cheikh Diop ak sëriñ Moustapha waaye sëriñ Abdou Ndiaye buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo féete Dakar ñoom moo leen jiite buñ diggee fi nga xam ne moo di Touba sëriñ Soxay bu Looy mooy njiit li te ñëpp xam ko bu baax a baax ñu waaye naka noonu tamit ci biir tamit daara yi ñi nga xam ne moo di fukki daara ak juróom buñ ko seetluwaatee 15 daara yi daara ju ci ne am nga njiit waaye ñun ñi nga xam ne ñoo di waa daara yi dindi ki nga xam ne moo di sëriñ Mountakha Ndiong ñu gën koo xam ci jëwriñ sëriñ Mouhamadou Mountakha Ndiong waaw di ñaan yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax ba mu gën a mën a taxaw liggéey bii naka noonu tamit di ñaanal dong yëpp ñu gën a am ak wér-gu-yaram ak mbokk taal bi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom ci liggéey bi te bàyyi ko ci gox yi fasati ko ñu jàppal région yi nga xam ne moo nekk Sénégal waaye kenn desul ngir bëgg lu baax te it nag sëñ Saliou am na lu ma waxoon ci xel ko nee na salaahu képp koo xam ne nii fanaan nga fa genn guddi rek am nga tuyaabay jaam yàlla bu kawe waxin la nag ndax lam ca teg moom daanaka kuréel ñoom xamoo ko ndax mbiram baatin la waaye noonu lañ ko mën a jàppee te jàpp ne liggéey dafa bokk ci jaamu yàlla waaw ndax Serigne Cheikh Mbacké Balla koo xam ne ki xas bay ba ak si fi mën na ko defal boppam waaye bëgg a jëriñ taalibe yi ak bëgg ñu bokk yiw moo tax mu sant ñu ko ndeysaan di ko ñaanal suñu borom bàyyi bu baax a baax kon ñu leen di wax déwénati incha allah yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci Sénégal ak diaspora fële mën di nekk di ñaan suñu borom gën ñu fee bàyyi ban gën a ma yàgg taxaw liggéey bi ñu ngi ko bëgg a defee incha allah déwénati Khelcom 2020 fii ci seen bi ñuy wax Khelcom Matin jërëjëf. Khelcom Matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi.